mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey jii di gaaw yoma fukki fan ci aw safar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett di tolloog le 25 juillet 2026 ci atum tubaab. waaye mbokk yi bu nee safar xel yëpp dem ci jàmbaar yi islam ju màgg jooju waaye jàmbaar yi diine waaye liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi waaye jaamu bu yàlla bu màgg bu sell ba di cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba ridwanullahi alayhi. waaye tamit xel yëpp dem ci tukkeem bu am solo boobu mu génn woon fii ab gaawu Mbàkke Baari jaar ci réew yi mi atum 1895 dem tukkeem bu rëy boobu nga xam ne noonu ko sëñ Moussa Ka waxee ne bu demutoon ak tukkeem bi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dee dem niiraan. waaye tukki boobu am fa juróom-ñaari at ak lu teg ñibbisi àndaale ay ndam waaye àndaale ay xeewal waaye àndaale ay sëriñ ci duun ba tax li ko suñ boobu defal ci tukki boobu nga xam ne wax na ne may na fa loo xamante ne bi may na ma ko déetu ko mayeti kenn ilaya xaadallaahu maa lam yakun wala yakunu abadan li mumkin. may yu bari yooyu tax na nag bi mu ñëwee mu ne santale leen ma yàlla ci bis bi waaye moom ci jëmmam sax mu wax ne lottu na ci sant googu ba tax ñun ñi nga xam ne ñoo di taalibeem yaakaar Sëriñ Tuubaa ak ñëpp jullit bu bëgg lu baax rek ñu santale ko ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. woote boobu nag moom la daayira bii di Sifa Sudur di benn ci daayira yi nga xamante ne bi nekk fii ci goxu Lambaye ci département Bambey région Diourbel bokk ci yéen daayira yi nga xamante ne bi woote boobu Sëriñ Tuubaa woote bëgg nañoo bokk ci ñiwu si woote boobu ba tax na ren ji tamit di yemoo gaaw le 25 juillet 2026 di yemoo fukki yoon ak juróom boo xamante ne bi 15e édition boo xamante ne bi ñu koy taxawal liggéey bii di waajtaay woo nga xam ne Sëriñ Tuubaa ñu ngi ko sant taalibe yi ñu santale ko suñu borom ba tax na kon nan ko daan defee ci année yi passé ren ji noonu la leen ko wéyalee di ko taxaw bu am solo ni ñu koy taxawalee rek mooy ni nga xamante ne bi Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul bëgg na ko santale yàlla te mooy ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bis diyaadul minnati li muxlisin mu karam. taxawaay boobu noonu mooy ci njàngum alquran waaye ci berde waaye ci waxtaani Serigne Touba waaye ci waxtaani diine waaye ci yee ndaw ñi ak taxawaay bi nga xamante ne bi war nañ koo taxaw ba tax na bis bi di bisub sant gi amal nañ fa njàngum alquran ci suba gi njàngum am solo waaye avant loola jiite la noonu ay kaamil ba bi ñëwee ci bis bi kaamil leen fa wàcc yëpp mat na ñeent fukki kaamil loolu mbokk yi benn bi rek doyan na mu nekk tawfeex ci adduna bépp waaye naka noonu jàng nañ fa ay kaamil daal di xatma kaamil ba daal di ñaan waaye fatiha asalaatu ala nabi alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin fattahu wahhab ya razzaq ya man yaftah wa hab warzuqni bi kulli amin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ولنا كل ما نسينا وذكرنا كل ما نسينا وذكرنا كل ما نسينا نسألك خير الدنيا والآخرة نسألك خير الدنيا والآخرة نسألك خير الدنيا والآخرة برحمتك وكرمك برحمتك وكرمك وجودك آمين يا كريم اللهم يا صانع الصوت اللهم تقبل دعاءنا بجاه صلى الله عليه وسلم اللهم تقبل قيامنا وصلاتنا وسجودنا وركوعنا بجاه صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنت الكريم أنا الخليل أنا القديم فيك الزمان أنت الكريم أنا الخليل أنا القديم فيك الزمان رمت بلا kon mbokk yi ba tey ñu ci bis bu am solo bi bis bu màgg bi nga xamante ne bi daayira Sifa Sudur ñoo koy taxawal di ci santale Serigne Touba ci bisam bu màgg bi ci jàng alxuraan ci bernde waaye ci lépp loo xamante ne bi rek dana bégal mbokki taalibe yi kon gis pësteef bu am solo boobu mbokki taalibe yi wane ci bis bi kon noonu nag fa la ñuy jógee dem ci fi nga xamante ne bi fi la mbokki taalibe yi doon waajale xiiwal yi
nga xam ne lu am solo la ci bis bi la nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne li commencé ci ginaar ba ci gileem bu leen xeeb waaye bu leen yéemu ñoom ñooñu dégg wax jooju ba tax ñu amal waañ wu am solo boo xamante ne bii Sëriñ Muudu Njaay moo ko jiite ànd ceeg soxna yi nga xamante ne bii ñoom ñu bokk liggéey bi suñ cameraman Ngom ji ngi dem na fa saytu liggéey ba waaye ñu fekk tamit lu dal xel loo xamante ne bi am solo la waaye naka noonu sëñ Habib Dieng ànd naag jëriñ yi nga xamante ne bii ñoo yoroon waañu am ak ñoom waxtaanu am solo posé leen question ci naka la nga xamante ne bii nan lañ organiser bis bi ak waañ wi tamit nag lan waajal ci ay togg naka kon dañuy teewlu kon suñ rapporteur di sëñ Habib Dieng mu ñëw ànd ak Serigne Muudu mu xamal leen li nga xamante ne bii moo am ci wàllu cuisine bi kon mbokk yi ñu ngi bàyyi leen ngeen teewlu kàddu yu am solo yooyu. aousu billah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu tey yem ak le 25 juillet samedi fii ci Mekhe Lambaye fii ci Njaaligéey ci daayira Sifa Suduri di bisu sant bi Sëñ Tuubaa bi ni amal chaque année ren ji di 15e édition boo xamante ne bii daayira Sifa Suduri ñu ngi koy taxawal ci daayira bi di ci sant Sëñ Tuubaa di ko waajal li nga xam ne mooy màggal gu mag gi nga xamante ne bii kenn amul lu moom comme ni ngeen gisoon tey suba ñi ngi woon ci baas gi ci njàngum alxuraan mi ubbee ko njàngum alxuraan ay kaamil waaye bin xëyee tamit ay berne yu am solo yoo xam ne jaar na fi naka noonu dégg ngeen jëwriñ ñi nga xamante ne ñoo yoroon wàllu durus bi liñ ci leeral tey dañuy taxaw ak ñeneen jëwriñ ci jëwriñ yi muy soxna Roqiya ak Serigne Muudu ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci wàllu waañ yi nga xamante ne bii ñoo yor wàllu bernde yi te wax ko sant ku ne xam ne comme ni ko leerale léegi sant ñaari pàcc la muy sant ruu gi waaye sant yaram bi te mooy wàllu bernde yi nga xam ne noonu Sëñ Tuubaa waxoon ne li commencé ci ginaar ba ci gileem xeebu ma dara kon ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite wàllu waañ wi gis ngeen Mouride TV ànd ak yéen wan leen li ngeen xamante ne bi moom lañ préparé ci xeeti ñam yu am solo yoo xamante ne bi ñi sant Fall dinañ kontaan lool ci loolu kon sëñ Muudu ni ngeen waajalee bis bi ci wàllu toggin wi ci wàllu bernde yi loolu nan ngeen ci mën a baaxe ginnaaw ba nga nuyoo Mouride TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara bu baax a baax a baax a baax di leen jaajëfal tamit bu baax a baax a baax a baax a baax di rafetlu liggéey bi di ñaan sunu borom taxawuñu si bu baax ba nga xam ne lépp loo xam ne yéene nañ koo liggéeyal Serigne Touba sunu borom defal ñu lu kawe sunu jort. waaw waañ bi moom comme ni nga xam ne moom lañ ko daan defee at yi yëpp rek noonu lañ ko waajee donte yokku na ren ndax bisu Sëñ Touba moom comme ni ko ñëpp waxee rek loo def ren déwén day yokkuwaat donte yow mën naam doo xam sax lu koy yokk waaw kon bu ko defee ni nga xam ne moom lañ commencé bis bi si wàllu waañ bi yàlla dogal na jënd na ñaari nag lewetal na ñaari nag macha allah teg si lu mat 20 ginaar après loolu biñ xëyee si suba gi liñ njëkke mooy café ak mburu yi ndékki yi biñ demee ba si kanam ñu togg laax yi nga xam ne daa nañ ko faral di amal at mu jot nga xam ne daa doon lu am solo si bis bi waaw après bu laax yi paree nag préparé nañ ay ceebu yàpp yoo xam ne day ànd ak ginaar ñu waajal si lu mat 5 mbana yoo xam ne ceebu yàpp la ak ginaar ak benn mbana boo xam ne mbana mbaxal la boo xam ne maanaam dañ koy baaxantal si bis bi bu loolu jàllee waajalaat nañ tamit pour guddi gi maanaam li nga xam ne mooy tufe bi nag soos day doon ak pomme de terre ak yàpp kese lay doon soos pomme de terre ak yàpp nga xam ne moom lañ waajal si guddi gi waaw loolu daal moom lañ waajal ci li nga xam ne mooy li jëm si biir waañ bi te lépp préparé nañ ko ba nga xam ne bu paree bañ séddale ko képp ku ko ñam di nga xam ne lii togg gi jaar na yoon ba pare tamit doy na sëkk tamit waaw di ñaan yàlla suñu borom defal ñu si tawfeex rek. jërëjëf sëñ Muudu kon dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu mu mel ni li mu fi wax dégg gi rek daa neex te ñamagun ko kon loolu day tegtale ne kon ñoom sonn nañ ci bis bi ci wàccaay ngir bégal gan ñi nga xamante ni ñooy teew ci bis bi te kenn defut lu gën a rëy yëkkati aw ñam jox ko mbokki taalibe yi ñu xiilu ko mu mel ni comme noonu mu ko leeralee ci xeeti ñam yëpp rek xeeti cant la noonu ko Sëñ Tuubaa waxee ci ginaar ba ci gileem ñoom tamit foofu lañ commencé kon
mboolem xeeti cant yi yëpp rek xam naa dinañ ñëwaat ci moom sax waaye dañuy dem ci soxna Roqiya mu wax ñu wàllu soxna yi nan lan waajee li nga xam ne mooy waañ bi ba organisation bi jaar yoon ba tey ku fi ñëw rek sa xol sedd. bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Touba ñu santaat yàlla bu baax a baax julli ci yónnent bi di wax alhamdulilah bi ñu yàlla mayee ñu fekkewaat bis bi ren ñu ñaan yàlla fekkewaat ko déwén yu bëree bëri ci barke borom Touba. waa comme niñ ko faral di defe rek wax dëgg yàlla bis bi moom saa bu ñëwee ñu gis ci lu kawe suñu njortu ndax ba ñuy commencé ci bëy lañu commencé woon te fi mu toll nii macha allah dem nañ bay rey ay nag ak mu ànd ak i ganaar ak yooyu yëpp lépp loo xamante ne nii daal dañ koy jëfandikoo ci lu ñuy lekk macha allah dara du fi manqué comme ni ko jëwriñ Modou waxee rek lépp am na fi bi ñu xëyee ay café la ñu commencé ak mburu bi ñu paree ñu toftal ci ay laax macha allah añ yi mi ngi nii suur nañ bu ngoonee ñu def ay tufe comme nin ko baaxoo di defe rek yàpp ak pomme de terre waaw fàttewuñu tamit suñu supp bi nga xam ne bu ñu xëyee ba ranger bagage yi ba lépp pare moom la ñuy wàccee coono yi macha allah ñu ànd ko suñu soxna yi nga xam ne 7 heures ba léegi ñoom ñëpp ñu ngi fi macha allah bërki dem ba léegi kenn toogul ñu ngi ci wàccaay wi ndugg meeg xolli beeg préparatif yi lépp macha allah ñu ànd ko ñoom daal ñoom tamit ñu sawar ci lool wax dëgg yàlla kontaan nañ ci ñëpp di ñaan yàlla ñu fekkewaat ko ay déwén yu bëree bëri rek. jërëjëf soxna Roqiya kaddu yi am na solo xam naa secret gars yi sax feeñal na ko ci xam naa kon dañuy toog xaar ba loolu jàll ñu door a mën a jàll. kon lu mel ni kon lépp rek ci duggaat ci cant gi comme ni mu ko leeralee soxna yi bàyyi seen yitte yëpp ñëw jàpp ci xam ne lii liggéey sëñ Touba la liggéey boo xamante ne bii lu waay def sa bopp nga ko defal. moo tax gis ngeen soxna yi bari nañ waaye am na organisation kenn ku ne yaa ngi jàpp fenn loolu nag organisation bu jaayoon rek moo ko mën kon sëñ mu bala ngaa tàggoo rek bis bu mel nii ak li ngeen ci def ci wàllu bernde ku ne xam na ne am na wàccaay wu ko jiitu boo xamante ne bii xëy na mbokk taalibe yi dajale seen addiya lan nga leen di soññ ak lan ngay wax ci wàccaay woowu. waaw comme ni nga ko laajee rek maanaam bis bi moom dafa doon bis boo xam ne nii daa doon lu rëy loo xam ne dafa laaj wàccaay woo xam ne tamit wu rëy lay doon ndax doonu tamit lu yomb ndax commencement bi di nga dem sax ba xaw a am ay jeexe jaaxa wante mbiri sëñ Touba moom à chaque fois nii lay demee bis boo demee ba def ba pare da nga naan mbir mi sax doo xam fan la jóge waaw mais wax dëgg yàlla jàmbaar lañ torop ñëpp jàmbaar lañ góor yàlla yi ak jigéen ñi ñëpp jàmbaar lañ buñ demee ba nga xam ne jubal nañ bis bi avant ñuy jubal bis bi sax at mi yëpp dañ koy waajal kenn ku ne loo am di si dugal pour jëmale sa bis ba wante nag rawatina buñ demee ba nga xam ne bis bi dëgmal na bu boobaa moom kenn ku ne da ngay takk taxawal da nga siy def loo am ba def si loo amul waaw kenn ku ne sas yi nga xam ne moom la warloog daayira bi di nga siy def Pastef ba def si loo am ba def si loo xam ne nii tamit amoo ko waaw di gën a soññ nag ñëpp ñoo xam ne liggéeyu sëñ Touba moom maanaam sëriñ bi moom boo koy liggéey di ko defal da ngay dencal sa bopp rek ñoo xam ne lépp lu si waay man de def lu ne maanaam yàgg xéewal ji day egsiwaat ci yow te nag ñu xam ne jël sa alal wala jël sa xalaat wala jël sa doole di ko jëf si lu baax moo gën fuuf jël sa alal wala sa doole di ko jëf si safaan ba te tamit ñu xam ne ñi nga xam ne nii dañ leen a gis si safaan bi ñu ciy def seen alal ak seen doole da ngay gis ñu ànd seeg fulla joo xam ne nii dem si ñàkk tooy xipp mu mel lu baax léegi nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk si lu baax nekk si loo xam ne xam nañ ne lii li ñu siy def du pertement nañ si gën a góorgóorlu bu baax a baax bis yu mel ni ñu koy waajal bu baax ak yeneen yoo xam ne yu nuroog lii la ñu su gën see góorgóorlu bu baax a baax ndax yow mal xiyaam kat julleeg woor ak loolu rek maanaam xañ na dina la jariñ mais des fois mën nga dem ba dernier moment liñ naan repêché yeneen yoo doon def ba doo si bàyyi xel sax mën naa ñëw jàllale la waaw kon ñu gën a góorgóorlu si loolu bu baax a baax waaw di dolli di sant ñëpp rek
sant sunu jigéen ñi itam wax dëgg yàlla sunu jeeg ji mboolem waa dëkk bi ak waa daayira bi yeneen jigéen yi daayira yëpp ñëpp dañuy ñëw jàpp si waañ bi ñii jàpp si xollitu pomme de terre bi ñii jàpp soble si ñii jàpp si raxas bi yëpp waaw di ñaan yàlla sunu borom daal doolu ñoo defal tawfeex barke Serigne Touba. jërëjëf sëñ Modou ci kàddu yu am solo yooyu ci soññee bu am solo bu ak appel boobu mu lancé ngir jëmale ko ci bépp membre daayira bi nga xam ne kon mel na ni membre yi góorgóorlu nañ ba li leen yàlla dénk ñu joxe ko ba bés bi mën a taxaw kon da leen di ñaan rek li sëñ Touba di wax ne waqdi hawaa'ija allaziina daamu fii xidmatin wa hablahum maaraam nga xam ne ku fi def sa dërëm lu mu tuut rek suñu borom faj say aajo kon xam naa bala ñëw tëjee dañuy jox soxna Roqaya ban appel rek ngay lancé soxna yi gën leen a soññaat ban mën a gën a jàpp ci liggéey bi. waaw di soññaa sama mbokki jigéen yi rek di leen wax ne nan ñëw ñu liggéeyal sëriñ bi lu dul liggéeyal sëriñ bi liggéeyal sëriñ bee ko gën yeneen yi ci des yëpp ay amu solo nan ñëw daal liggéeyal sëriñ Touba moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek ndaxte lii rek firnde la ndax ba ñu commencé ba léegi am na ñoo xam ne nii fekke nañ ko am na ci ñoo xam ne dañoo dabe si ñu continuer tamit di lancer ñëpp appel ne fu waay nekk na ñëw ñu ànd ñu liggéeyal sëriñ bi waaw ndax liggéeyal sëriñ bi rek a fi am leneen lu du liggéeyal sëriñ bi liggéeyal sëriñ bee ko gën waaw duñu tëj nag te ñaanaluñu suñu jëwriñ sëriñ Njaay ma jiitu nga xam ne lépp moom la lépp moo ko tàmbali ànd koog ñun na ñu koy ñaanal fa mu nekk yal na yàlla yeesal yërmande ci kawam. jërëjëf soxna Roqaya ci kàddu yu am solo yooyu kon mbokk yi yéen ñu doon ànd ak ñun ci Mouride TV yaakaar naa taataan ngeen li nga xam ne mbokk yi taalibe yi féete woon ci wàllu collation bi ci wàllu waañ wi cuisine bi wax ko ci ay kàddu nan lañ waajee bis bi ak lan lan nar ci bis bi ba lépp yembu kon xam naa da ngeen ñu topp ci Mouride TV rek su ko defee seen bi nga xam ne lépp loo xam ne moo xew fii ci Bawol dina taxaw def yitte ba mu feeñ nga xamante ne bii képp ku ci war a jot si waaye participer ko tamit jàppale ko li nga xamante ne mooy woote Sëñ Tuubaa bu màgg bii di màggal gi kon xam naa da ngeen ñu toppaat ci kanam tuuti rek ñu wan leen yeneen yi des nga xam ne yi des moo dàq fuuf su ko defee ñu wan leen yeneen bërëb yi nga xamante ne bii lépp ci bis bi lay xewee kon da ngeen ñu topp ci Mouride TV rek incha allahu rabbi su ko defee lépp ci bis bi rek di ngeen ko am ci temps bi ngeen ko war a jot kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah Hallelujah.
kon mbokk yi dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu sëriñ Modou Ndiaye yëkkati ak mbokk yi soxna yi mu àndal liggéey bi mu mel ni ko wax cuisine da nga wax collation mu mel ni kon daayira bi lépp loo xam ne rek day bégal jaam ñi ci santale sëriñ Tuubaa ci bis bi day mel ni bàyyiwul benn part kon noonu la ñuy ànd ak suñu cameraman sëñ Ngom Ñing mu demal ñu saytu ñu liggéey bi nga xamante ne bi waa collation ñu ngi koy liggéey bu am solo waaye liggéey bu am maanaam boo xamante ne bi ñu fekk fa jëriñ ji sëriñ Soos Ndiaye nga xam ne ku yàgg la ci liggéey bi ku yàgg def lii la waaye ku ci am pësteef ak pas-pas bu am solo mu ànd koog suñ nguura ànd koog suñ rapporteur bi di sëñ Abib Dieng ñu teelu kàddu yi nga xamante ne bi moom la si jëwriñ sëriñ Soos Ndiaye yëkkati ak leeral yu am solo yi nga xamante ne bi amal nañ ko taxawaay bi nga xam ne nii amal nañ ko ci bis kon ñu teewlu kàddu yooyu. in waliyallah wa ma tawfiq illa billah mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyuwaat ci seen Mouride TV di seen bi nga xamante ne bii lépp lu am ci al Mouridiya waaye lépp lu am ci goxu Lambaye day taxaw ci te feesal ko ba ñëpp jot tey jii nag ci le 25 toseeg samedi ci weeru juillet ci fukki fan ci weeru safar ñu ñëw fii ci daayira Sifa Suduri di seen bis bu am solo boo nga xamante ne bii ay ati at ñu ngi nii di ko taxawal te dara wundu ko lu sant yàlla suñu borom waaye santale sëñ Tuubaa ji bisam bu màgg bi loolu nag di lu am solo ndax li ko sëñ Tuubaa di waxee ne képp koo xamante ne bii sama mbég sa mbég la bu bis bi ñëwee nag ma ci santale suñu borom ba tax na mboolem daayira yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci gox bi rawatina daayira bi daayira Sifa Suduri gën cee fes taxawaay ci fonk goo xamante ne bii fonk nañ ko bis bi ak jox cër boo xam ne jox nañ ko cër bis bi lépp rek ngir wàccaaye ko bis bu tedd boobu nga xam ne amuñu lu dul moom te bu doon toon moom ñëpp buñ dee sawara leen jëm te loolu sëñ Moussa ko wax kon loolu day am solo comme ni nga ko gisee nag ci ànd ak suñ Mouride TV ñu wan leen ci njàngum alxuraan mi ak bernde yi fa am waaye ñëw waxtaan ak jëwriñ ñi ci solos daayira bi ak sos bi waaye waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo war programme bi waaye noonu lañ ko defee dem ci waañ bi gis ngeen soxna yi baax yi lañ fay wàccal ci wàccal yu am solo yu wuute yoo xamante ne bii bu yàkkee rek dina am solo lool noonu tamit lañ koy àndee ñëwoo ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yu sedd yi muy collation nga xam ne ñoom ñoo yor lépp loo xamante ne bii ginnaaw buñ xiwloo ba pare yeneen yu am solo yi ciy tege ñoom ñii ñoo koy wàcc di sëñ Soos Ndiaye ak sëñ Mbuula yàgg ci lool tamit ba daayira bu sosé ba tey ñoom ñoo féete côté boobu sëñ Soos ginnaaw bu leen nuyoo di ziar ci bis bu tedd bi nan ngeen waajalaatee bis bu tedd bi ci wàllu yu sedd yi. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen balu àq di leen balu àq di rafetlu bu baax a baax seen liggéey bi nga xamante ne bii nii moom ngeen di amal ci bisu safaru njaalige Sifa Suduri di wax ne ñun moom ñoo féetewoo ci li nga xamante ne bii nii moo nekk wàllu collation buñ ko waxee képp xam na ne mooy jëm ci lu sedd li lu jëm ci wàllu jus yi nga xamante ne bii nii dañ koy taxawee ci bis bi lu mel ni jus buy yi ak jus bisaab bi nga xamante ne bii dañ koy defar ak lu jëm ci wàllu soow ak lépp loo xam ne day jëm ci fruit wi nga xam ne dañ koy taxawal ngir bégalee ko gan ñi nga xamante ne bii nii dañuy ñëw ci bis bi. wax dëgg fa yàlla macha allah dañuy wax ne yokkute rek la ndax ñi ngi ci suñu 15e édition waaye at mu jot day mel ni yokkute day gën a am rawatina ren ji wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di ñaan ñu fekke ko ay 18 safar yu bëree barke Cheikhul Khadim wax dëgg yàlla bég nañ bu baax a baax. jërëjëf dégg ngeen kàddu yi am solo yooyu jëwriñ Soos yëkkati ci
naka la ñuy waajalee ñoom tamit ñi nga xam ne secteur boobu ñoom ñoo ko téye di secteur boo xamante ne bii am solo lool ci bis boobu tamit ndax lépp rek ci cant gi lay dugg waaye waajtaay woo xamante ne bii ku fi ñëw rek da nga sant ba boo santee faar rek da nga saalit ñu gis ne tamit day mel ni defee ni tamit am na solo ndax dañuy gis ne jus yi ñu fi fekk day mel ni yéen a koy waajal seen bopp yéen a ko loolu nan ngeen ci préparation bi ak nan ngeen koy defaree ak xeet soow yi ngeen defar yooyu tamit daana am solo lool yooyu tamit nan ngeen koy waajalee. waaw loolu nga wax dëgg la ndax lépp loo xamante ne bii gëm naa ne day jëm ci bis bi ñun ñoo koy defaral suñu bopp mën nañoo wax ne jus local la. jus yoo xamante ne bii nii ñun ñoo koy defaral suñu bopp ndax buy bi njort naa ne ñun ñoo koy jënd bisaab bi ñoo koy jënd lépp loo xamante ne bii nii da ciy dem ñun ñoo koy jëndal suñu bopp defaral ko suñu bopp comme ni nga ko waxee rek waaw wax dëgg yàlla daal bu bis bi jotee lépp loo xam ne day jëm ci wàllu jus muy buy di bisaab ak lépp loo xam ne daf cee jëm rek dañuy jël lépp teg ko suñu loxo ñun ñi nga xamante ne bii ñooy waa collation ñu taxawalee ni ñu ko daan taxawale wax dëgg yàlla lépp doy na ndax boo imaginer ay plus de 500 pièces nga koy am ak ay lu tolloog soow ngay am ay lu tolloog ay presque ay ñaari paani soow ak yu jëmee noonu kon xam nga ne kon bis bi egg na foo xamante ne bii nii fu sore la wax dëgg yàlla niñ ko daan taxawale at mu nekk rek noonu lañ koy taxawale lépp daal loo xamante ne bii day jëm ci bis bi ci wàllum jus mën nañ ko tuddee jus local ndax ñun ñoo koy defaral suñu bopp ñoo koy fàggul suñu bopp ci wàccaa wi lépp. kon dégg ngeen ci wàccaay wu am solo nga xam ne loolu tamit day am solo mooy li ñuy jëfandikoo nekk ci li ñuy dund loolu tamit day bokk ci li xam ne dafa am solo lool mooy fexe di jëfandikoo li nga xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp xaalis bi ngay jël di ko jënd ci yeneen jus soo ko defee day gën a am solo te gis nañ ne sax moom ñoom ni ñu koy defaree dafa am benn kii bu ci nekk boo xamante ne am na solo lool kon loolu tamit lu am solo la xam naa bu ci kanamee di ngeen ci xam dara ci li ma leen wax waaye ci wàllu séddale yu mel ni am ngeen ay façon si yu bari nan ngeen koy séddalee ci bis bi. waaw mu mel ni nag xam nga jus moom lu mel ni collation boo ko yoree lenn lu ci nekk ak heure ban koy joxe ndax ku ne xam na ne léegi jàngoro yu sew yi bëri na lool waaye lenn lu nekk boo xamee heure ba nga koy joxe rek mën nga bañ a am dara loo xamante ne bii nii dina la fa kaftal lu mel ni jus bisaab yi ak buy yi jamono yi ñu añee ba pare ak boisson yi ci lañ koy séddalee lu mel ni soow yi moom buñ liggéey ba kër gi seddu guy ay vers 17h incha allahu rabbi ci lañ koy commencé joxe ak li nga xamante ne bii moo jëm ci fruits yi ndax comme ni ma la ko waxee rek lenn lu ñu nekk tamit dafa am heure boo xamante ne bii nii moom lañ koy utiliser ndax du n'importe quelle heure nga war a lekk wala du n'importe quelle heure nga war a naan ndax lenn lu ci nekk dafa am régime te régime boobu noonu la ñuy topp bu ñu añee ba pare am na partie boo xamante ne bii nii ci lañ koy joxe bu ñu demee ba noddu takkusaan ba pare vers 17h 18h am na ci loo xamante ne bii nag incha allah ci lañ koy joxe bu ñu demee ba nga xamante ne bii nii xéwali reer yi pare na tamit aussi am na ci yoo xamante ne bii ci lañ koy joxe kon mën nañoo wax ne 3 parties la waaw te loolu tamit aussi lu am solo la lu mot a bàyyi xel la tamit aussi parce que tamit lépp loo xam ne da nga koy utiliser war nga ci séentu wér-gu-yaram parce que si la bokk wax dëgg yàlla loolu tamit bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax. jërëjëf loolu sax tax may laaj question bi ndax ku ne xam ne ni de jamono ji jàngoro yi bari na kon mën a defar waaye mën a séddale tamit da ci am solo nga xam ne waxtu bi ko nit ñi soxlaa nga jox leen ko loolu tamit lu am solo ci bis bi la waaye boo ko jëlee lépp dina fi nekk waaye duñ ko mën a jëfandikoo loolu tamit lu am solo la kon tamit ñi ngi jëloog sëñ Nguuda yéen tamit ngeen ànd ak sëñ Soos ci liggéey bi lan ngeen di sànn ci organisation bis bi. a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillah inna waliyallaahu wa maa tawfiiqi illaa billah ñoo ngi nuyu mbokkum jullit mu fi teew rek rawatina mbokki taalibe yi bokkal daara ji bokk ak moom tamit bisu safar gii nii ndax yoonu murid moom jàpp naa ne ba mu sosoo ba léegi rek nii leen koy masa defee di ànd ak suñu jëwriñ ji nga xam ne ni bii maanaam lépp loo xam ne ñun mën nañ ko ci rek maanaam ci moom lañ ko gisee ndax lépp moo ñu ci teet bu fekkee ne tamit ci leneen la tamit maanaam du demee nii mais ci wàllum set geek sell geek organisation bu jaar yoon beeg yëpp moom moo koy doxal jàpp naan li mu ci wax amul leen lu ci mën a tegawaat bi mooy fukki at ak juróom yoo xam ne ni bii ñu ngi koy taxawee te ci loxoom bii lañ koy teg mu ñu topp ci ginnaawam lépp lu mu ñu ci digal ñu def ko lu mu ñu ci tere ñu bàyyi ko kon daal dinañ fexee ba gan gu fi dikk daal léegi olof njaay wax gan ku ko teral yaa ko teddal mais ko toroxal yaa ko toxal yan fexee ba gan gu fi dikk ni ko Sëñ Tuubaa waxee woon rek ñu fexee ba teral la ba nga xam ne boo ñibbee xam ne ñii ko teral nan la te dara waralu ko lu jëm Sëñ Tuubaa ji ak laytaayoo ko bis ba nga xam ne moom lañ jëm ndax lii nii maanaam pour woote la rek mais bis ban jëm dëgg fa la wax ja mais bii pour maanaam gàttandu benn bis boo xaay ni moo jara gàttandu moom donc lañ koy defee mais lii moom lancement la rek film baa nga moom mu nga Tuubaa waaw di woo ñëpp daal di sant ñëpp affaire yi moom nii la am na solo moom wax dëgg fa yàlla. jërëjëf sëñ Nguuda ci kaddu yu am solo yi ànd ak Soos jëwriñ ci liggéey bi am solo ak soxna yi ngeen ko àndal yëpp rek mel liggéey bi rafet na
kon ban appel la ngay lancé ci ñi nga xamante ne bi mooy daayira bi waaye lan ngeen appel ñi nga àndal liggéey bi tamit lan nga leen di sonni kàddu. waa li nga xamante ne bii nii moom laay lancé daayira bi ci li nga xamante ne bii nii moo jëm ci daayira bi mooy ñu gën cee góorgóorluwaat ndax wax dëgg yàlla li ñuy wax rek yoonu Serigne Touba tànku kanam la am waaye amul benn tànku ginnaaw kon maa ngi soññaan murid yëpp di soññaat taalibe yëpp di soññaat ñi nga xamante ne bii nii ñooy candidat Sifa Sidoor yëpp ñu gën a góorgóorluwaat ci bis bi nga xamante ne bii nii suñu jëwriñ ja Serigne Ndiaye duñ ko fàtte yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko ci aljana yi gën a kawe nga xam ne moo tàmbali woon liggéey bii ba tey egsi ci Serigne Khadim mii nga xamante ne bii nii macha allah jëwriñ joo xamante ne bii la jëwriñ ju oyof baax lool koo xamante ne bii xëy na ku koy xaar ci liggéey wala ku koy xaar ci teg la mën na laa bañ a teg ndax noonu la ko suñu borom bindee waaye nag ñu xam ne liggéey bii nii ku ci tàbbal saw ñaq sa bopp nga ko defal ku ci tàbbal saw ñaq sa bopp nga ko defal kon nag maa ngi soññaat murid yëpp di soññaat candidat Sifa Sidoor yëpp kenn ku nekk nga xam ne liggéey bi sab liggéey la fu mu egg ndax nga jàpp ne fu muy egg yaa ko fa mën a eggal kon maa ngi koy soññaan ñëpp daal wax dëgg yàlla ñu suñu borom defal ñu taxawee ko ay at yu bëree bëri ñu ngi ci 15e édition yàlla nañ dem bay feete 60e édition incha allah te ñun ñëpp ñu fekk ko barki Cheikhul Khadim. jërëjëf Serigne Sos ci kàddu yu am solo yooyu ak leeral yu am solo yooyu ak taxawaay yu am solo yooyu mu leeral lépp kon bu mel ni da ngeen topp Mouride TV rek su ko defee lépp loo xam dana am ci bis bi suñu borom dana def ñu jox leen ko ci temps bi ngeen ko soxlaa kon xam naa da ngeen ñu toppaat ci yeneen jotaay su ko defee lépp lu fi am rek ñu wan leen ko kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli li mbokki taal bi kon ñu ngi leen nuyuwaat leen ziaraat te xam ngeen ne kon ñu ngi ci bis bu tedd bii di 10e safar di tolloog samedi le 25 juillet di bis bi nga xamante ne bi daayira bii di Sifa Sidoor yi ñoo koy taxawal di ki santale sëñ Tuubaa di ci waaj mu màgg moom di wooteeb sëñ Tuubaa bu màgg boobu di màggal ñu koy teeru waaye teeru wi nag ni ko sëñ Tuubaa jàngale rek muy ci bernde ci alxuraan ak xasida waaye ci benn tamit li nga xamante ne bii lépp loo xam ne ab jullit da koy soxla rek kon lii lépp ci wàccaay am solo la bokk mel ni ay at a ngi nii ñu koy taxawal comme gis ngeen al Mouride TV bi nga xamante ne bii seen bi nga xamante ne bii lépp lu am ci Mouride waaye lépp lu am ci goxu Lambaye rawatina day am mbégte lool ànd ak yéen ngir feeñal liggéey boobu ba tax tey mu ànd ak yéen nag ci bisu Sifa Sidoor bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Mekhe Lambaye waaye naka noonu nag ne la ñuy toog ak seen soxna Jaaratullah ñu ngi lay ziar bu baax ci bisu màgg bi di laaj tamit daayira bi gis nañ ne am na ay mag am na ay góor waaye tamit am na ay jigéen mel ni kon yéen ñi nga xam ne yéen ay tuut tànk yu jigéen yi desu leen ginnaaw ci liggéey bi fi seen mag taxaw rek fi ngeen taxaw xam ne kon lu baax moom amut âge waaye pësteef rek la kon soxna Jaara ginnaaw mën la nuyoo ziar la nan ngeen waajalee bis bu tedd bi yéen tuut tànk yi nga xam ne yéen a yëngu ci wàllu soxna yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي maa ngi lay doon ziar di la nuyu di la ziar di la dalal ci daayira Sifa Sidoor ñoo ngi sant yàlla bu baax ba mu ñu mayee ñu teewaat ko ci at yu bëree bëri di ko ñaan tamit ñu fekk ko at yu bëree bëri lii bi nag teeru nañ ko ci jàng alquran ak xasida ak zikarullah doon nañ amal ay guddi àjjuma ak ay yooyu yëpp ngir waajal bis bi ci santale sëñ bi yàlla boromam bi mu santaane. macha allah kon dégg leen kàddu soxna Jaara yi ci waajtaay bu am solo ñu waaj waaye mel na tamit bis tamit dafa am secteur bu am solo boo xamante ne bi mën nañ tamit bokk na ci bànqaas bis bi muy wàllum njàngum xasida mi ak wàllum njàngum alxuraan mi te loolu gis nañ ne yéen am ngeen ci pësteef lool taxawaay bu am solo bi ngeen taxaw loolu tamit nan ngeen ko waajalee avant ak bisu tey bi tamit nan ngeen ko nar a doxalee. waaw ñoo ngi santaat bu baax daanaka waajal nañ ko ci ay at yu bëree bëri ci di joxe ay jukki alxuraan lu ci mel ni jukki alxuraan yi ak xasida yi tamit li mu takku waajalal nañ ko ci groupe bi daanaka
yàlla def nañ ci tawfeex daal yu ci bari daal tawfeex nam waaw guddi gi tey gi nag ñu ngi ko nar a doxale ci lu mel ne jàngum alxuraan commencé nañ ko suba guddi gi ñu fas yéene ko lii àggalee ko xasida yi lu ci mel ne ay lim yu bare incha allah yàlla. kon dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu muy kon ñoom soxna yi kenn demuñu des guddi gi ni ko góor yàlla yi di dundalee ci alxuraan yi noonu tamit noonu la ñuy amee pas-pas di ko dundalee ñoom tamit ci wàllu xasida yi loolu nag lu am solo loo xamante ne bii kon mën na ne liggéey bu am solo la waaye lañuy laaj rek muy ban appel ngay lancé sa moroomi soxna yi nga xamante ne bii yéen a tolloo ci ay at te xañ na ni ñu war a jàppee ci liggéey bi ñàkk xam gi war naa tax jàppewuñu ci noonu ak lan nga leen di laabiire ba ñëw bokk ci biir liggéey bi. waaw sama mbokki soxna yi de maa ngi leen di dellu di leen ñaaxaat bu baax ñuy góorgóorluwaat ci liggéey bi ndax liggéey Sëñ bi moom dara gënu koo féete kaw moo ëpp lépp moo gën a kawee lépp kon ku ci nekk war ngaa doxee doxin woo xam ne war ngaa seexlu nit di la gis ci leneen loo xam ne ay caaxaan la wala leneen boo ci nekkee da ngaa war a dëggal aw ci li nga xam ne mooy yoon da Sëñ bi daa waxam ne ku ma jox sax ndaw ma teel la sax mag kon nag war nañoo góorgóorluwaat bu baax jox ko sunu ndaw ndax buñ màggee incha allah bu mën ñoo defal taw fa ci noonu. kon mooy jox leen ma seen ndaw boo leen màggee ma teel leen seen ak mag loolu nag jamono yëpp baaxoon waaye jamono ji moom ci la ëppee solo ndax gis nañ ndaw ñi nin jubloo seytaane te xañ nañ ak réer ak ñàkk xam rek moo ko waral waaye daay réew mel nii képp ku ci bokk te sellal te dëggal suñu borom dana la dimm mu nekk pakk ci yow aar la ba nga xamante ne bii di nga mën a def lu baax kon soxna Mame Diarratoulah ñu ngi lay sant bu baax a baax ci kàddu yi am solo yi ak lancé appel bi nga xamante ne bii am na solo lool ci ndaw ñi buñ ko déggee jëfe ko dina leen amal njëriñ lool kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm kon mbokk yi ngeen àndaat ak ñun rek si Mouride TV ànd ak sunu caméraman sëñ Ngom ñi nga xam ne lépp loo xam dina am ci bis incha allahu rabbi dina leen ko defal ni ngeen ko bëggee. المجيب